yow mi doon commenter ne ñun ay maçon lañ on est fiers d'être des maçons merci. kon boog loolu laa ci amoon lu ma ciy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal mbàyyi nañu am jàmm mbàyyi nañu am tawféex naka dëkk bi naka réew mi man nag léegi su ma absenté benn 5 minutes rek 5 jours rek day mel ni gëj naa fi lool sax waaw mais dëgg la nag tamit gëj naa fi trop waaw maa ngi leen di jaajëfal di leen nuyu waaw di leen bëgg bu baax di leen ñaan rek ngeen aimé vidéo bi partagé ko li xew ci réew mi fan yi bëri na trop te tamit particulièrement dañoo nekk ci benn période boo xam ne moom xam ngeen ñi ko moom ñooñu ngeen xam que ni ay ñaar ñett tur ak ay juróom fukki benn ñeent yu kenn xamul lañ am ci tur ñooñu nga xam que ni lettre alphabet yëpp jël nañ ko fi mu nekk nii pour se décrire L ak Z ak B ak T ak R ak S ak lépp la ñu dajalee nekkatuñu borom ñaari tur rek de waaye fi mu nekk nii dépassé nañ loolu donc période bii nag ñu nekk actuellement seen période la ñoo ngi nekk ci mois de mai di dugg ci mois de juin malheureusement nag Sénégal moom ñun ñoo leen di defal promotion en quoi faisant bokk na ci par exemple chaîne YouTube yëpp da ngeen di gis à partir de là drapeau góor jigéen moom fépp da ngeen ko gis dama doon wax ni Wally Seck par exemple benn yoon la ko wane waaye après ñaata chaîne YouTube ñoo ko def seen miniature yi ñun ñëpp nag génne ma ci sax sam bopp waaye nag il est temps des fois ñuy def attention quoi xam ni dénoncer dëgg la waaye itam promouvoir da ciy am yenn saa ci côté bi te doo ko sax tey am na loo xam ne mën nga ko dénoncer te doo ko promouvoir am na loo xam ne nag tem nga koy dénoncer di ko promouvoir te doo ko tey bref vous avez compris ma koy ñaan sama mbokk youtubeurs yeeg di ko ñaan xam nga yenn chaîne YouTube yëpp ci Sénégal ñu éviter loolu xool leen cas bi xew rek dernièrement waa ji ne woon moo nekkoon ci immeuble bi daanu Ngor dem ba France di def xaw ma kamin naawut la xaw ma lan la après chaîne YouTube yi ñooy jëlaat vidéo am di ko jàllalewaat man de xaw ma kan de waaye dama ko sax dégluwul te dama ko déglu te chaîne bu ko teg tamit du ma ko seetaan nañ bàyyi xel rek que ni chaque année ñoom dinañ fexe ba am coow boo xam ne sénégalais yi dinañ ci topp di wax seen débat dina ñëwaat chaque année loolu seen stratégie la bu ñuy wax ci ñoom chaque année à chaque fois benn scandale wala dara am ba ñu war a wax ci ñoom fii ak fukki at day mel ni loolu nekkatul lu grave dootuñu def benn effet ñu ngi leen di gis di leen gisaat ñuy génn sax léegi di wane seen bopp plus ñuy dem plus ñuy wax ci ñoom plus ñuy wane seen bopp plus loolu noonu di doon lu banal waaye nag je vous invite tey ci vidéo bi ngeen déglu kii di Badiane Maram moom ci ànd sàmm jikko yi la bokk wax na lu am solo lool sax ci mbir mi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ànd sàmm jikko yi femme yeesal maa ngi nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ñaan sama message fekk ñëpp ci jàmm di ñaanal suñu kilifa yi yàlla yàggal leen fi wéral leen dëgëral leen yàlla fay leen seen taxawaay ci xeex bii ñu nekk xeex yi nga xamante ni xeex gënu koo rëy xeex gënu ko ci taxawal l'islam aar dëgg gi ci àdduna toll tournant bu décisif bii ñuy dund crise mondiale des valeurs bii ñuy dund tunnel yii ñu nekk guddi yi lëndëm yii yàlla nañu yàlla dimbali ba ci fin wu tunnel yi ñu tegu fu ñu war a tegu bés yu lëndëm yii ñuy dund dañoo soxla képp kuy yaay képp kuy papa nga bokk ci xeex bi ñu naan xeexu ànd sama jikko yi bu fekkee nit ku conscient nga nit ku ragal yàlla nga tey sóoraale fi ñu jëm xeexu ànd sama jikko yi te boo ko comprendre waroo cee bañ a bokk ndaxte suñuy doom la ñuy xeexal suñuy sët la ñuy xeexal l'islam la ñuy xeexal dëggu yàlla gi la ñuy aar muy taxaw temm ngir lii di Sénégal te muy pàcc ci àdduna yàlla jagleel ñu ko dañoo yéen Sénégal yéen a moom fii Sénégal sunu Sénégal la sunu suuf la ñun de li yàlla tere dañ ko fiy bañ muy ngóor jigéen dañoo taxaw temm fas yéene ci teg ci suñu bakkan jaral nañu ko pour suñu Sénégal gii góor jigéen du fi am liberté du fi am droit dañuy musal suñu askan musal suñu bopp dañoo taxaw temm bañ a dox ci ay parparloo bañ a seet lu neex kenn ak ku mën a doon dañoo taxaw temm rek pour fas yéene def li yàlla wax pour fas yéene teg suñu tànk fi ko yàlla bëggee muy sàmm jikko yu baax yu yàlla digle nekk ci digle yi te bàyyi tere yi lii mooy suñu engagement yàlla nañu yàlla dimbali ba Sénégal ñëpp comprendre lan mooy ci dëgg-dëgg taxawaayu ànd sama jikko yi comprendre dëggantaan fi ànd sama jikko yi jëm lu muy xeex yàlla na sénégalais yi comprendre la mooy ànd sama jikko yi ba ñu daw si en masse ñëw taxaw temm ci xeex bi ngir ñu mën a muccal suñu askan ndaxte ànd sama jikko yi kat xéwal la boo xamante ne yàlla moo ñu ko baaxee muy beneen preuve boo xamante ne yàlla gannaaw màkk gee nga xamante ne fa la wàccee suñu yonente mu sell mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla Sénégal la tànnal boppam muy 2e région ci àdduna boo xamante ni caaxaanew ko fowewu ko Sénégal da koo ñor looloo tax mu baaxee ñu sunu maam yu baax yi borom tarixa yi loolu di firndeel ni gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun Sénégal kenn gënuñu maam ci àdduna ñun ñoo fi gëni maam ñun yàlla daf ñoo bëgg googu ñu bëgg nag moo tax mu def ñu nekk ay jullit ca la ëpp ci askan bi may ñu ay tarixa may ñu ay borom xam-xam ay soldat wu l'islam jàmbaaru l'islam yu ñu sàncal tarixa yii nga xamante ne tey jii moo ñoo tax ñun ñu am kilifa kon Sénégal ku ko taxawul ku ne ku koy fooye ku ne dangaa dese conscient dangaa xamul sa bopp dangaa xamul la yàlla defal dangaa xamul dangaa dese xam
yàlla sunu borom man damaa gëm ni adduna fi mu toll nii ci village planétaire bii mu ne toll ci nga xamante ne benn dànk la Sénégal rek moo mën a muccal jaam yi moo mën a muccal adduna ngir adduna teguwaat ca raay bu baax ba bi gën bi war Sénégal rek moo mën a muccal jaam yi adduna wérngal këpp pour ñu dellu ca baax ndax kuy dem ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge te tubaab bi nag ndeysaan dañoo këfoon adduna mais wérngal këpp iri nit ñi tubaab yi waaw waa ish bu seytaan ndegam ñoom dem nañu ba saggan ba góor jigéen ñi nekk au pouvoir di teg seeni politique yi leen saf yi leen ñor ndeysaan di leen ommat bëgg ommataale adduna wérngal këpp ñun Afrique nag ñoo ci desoon pour ommat gi yomb même bu amee ay pays africains yu leen topp pays yi leen dul topp Sénégal ca lay bokk te moo koy jiite ñun duñ leen topp tey duñ leen topp ëllëg au contraire ñun ñoo leen di freiner adduna wérngal këpp fii waa ish bu seytaan di bëgg a jëmale adduna bi Sénégal mooy taxaw temm ne leen du ci dal Sénégal mooy arrêté convoi boobu te Sénégal mooy wàññi jaam yi mooy wàññi nit yi man lii laa gëm kon Sénégal nañu xam ne yàlla daf ñoo tanal boppam bi mu ñu booleeg suñu jàmbaaru tarixa yii ca la ñu responsabilisé ñun instant bi ay responsable lañu ci àdduna wérngal këpp bu ñu toogee nag nekk ci ay intérêt crypto personnel ay intérêt matériel yu sew confort boo fiy bàyyi ay milliards yoo fiy bàyyi ba mu jaral la nga ne yow yaa ouvert d'esprit noonu yaay yow yaa am yërmande yaa ëpp yërmande yàlla ba naan nañ leen tolee rek nañ leen bàyyi àdduna fa la toll ba ñuy saggane ba ñii di am droit di ko tasaare fépp ci àdduna bi ba di samp seeni droit fii ci Sénégal bu ñu seetaanee loolu Sénégal ci boppam bu yàlla di dóore ëllëg Sénégal mooy gën a méttile man lii laa gëm kon yàlla nañu yàlla dimbali ba sénégalais yi gën a gëm seen bopp décomplexé xam ni tubaab bi duñu dara mais gëm suñu bopp dëggal suñu bopp ñeme dem àllaaxira génn ci ragal dee yàlla nañu yàlla dimbali sénégalais yi takkaat seen fit en majorité te loolu sax yàlla def na ko ndeysaan sénégalais naka jekk fit moom ak bëgg lu baax kenn rawu ko ci waaye yàlla nañu yàlla yokk conscience yàlla ñu yàlla yokk fëgg suñu bopp ñu gën a xam urgence yi ñu toll ñu jóge ci distraction jóge ci ay parparloo jóge ci ay intérêt crypto personnel ba ñu taxaw fi ñu war a taxaw def li ñu war a def en majorité pour muccal suñu Sénégal gii muccal Afrique muccal àdduna ndaxte Sénégal mooy bopp bi fu mu toll nii Sénégal moo mën a wàññi mbon moo ko mën a freiner moo ko mën a repousser moo mën a iriwaat nit ñi ci baax ndaxte Sénégal la ñu yàlla may ay jàmbaaru l'islam jiite engagement bii ñuy oowee nañu ànd sàmm jikko yi te xeex bii di xeexu ànd sàmm jikko yi yemul Sénégal du yem Sénégal mënul yem Sénégal xeexu kaay baax la xeexu kaay la ñu nekk ci dëgg la xeexu kaay la ñu féete ci yàlla la dépassé na suñu Sénégal gii du yem Afrique àdduna wérngal këpp lay daj bu soobee yàlla kon vive ànd sàmm jikko yi national continental et universel yàlla nañu yàlla jàppale yàlla nañu yàlla rëccal yàlla nañu yàlla may ndam asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi dalal jàmm bu baax suñu mbokk yu bees yi teew ci xeex bi asalaamaaleykum wa rahmatullah donc kii mooy Badiane Maram boo leen seetee ci commentaire vidéo bu ma mënti dugal rek lu ci ëpp di ngeen ko gis mu commenté li mu wax nag xaw ma ndax dégg ngeen ko xaw ma ndax déggu leen ko waaye xam-xam pur et simple la wax na ay réalités yoo xam ne dafa meloon ni sax ay réalités yu caché dëgg-dëgg Sénégal bés bu ñu xamee li ñu yàlla defaral li ñu yàlla may moo xam en terme de xam-xam moo xam en terme de nit yu baax moo xam en terme de richesse sax maanaam ci saayir si nii billaay wallaay du ñu sàgganee lu ñu yor àddina nag moo dox ba ñi nga xam que ni ñoom ñooy yàqkat yi ñu ñëw ba war a yàq Sénégal ndax Sénégal dafa am rôle bu extraordinaire bu mu war a jouer ci monde bi dafa mel ni dañoo toll ci période boo xam ne boo bëggee yàq àddina yàqal Sénégal waaye boo bëggee defar àddina ñëwal nga inspiré ñëwal nga tibbee Sénégal li fi yàlla def mën na baaxal li nekk ci àddina bi yëpp lii moo tax ngeen gis système bi taxaw temb bëgg yàq jeunesse bi tey di ko jaarale ci artistes yi di ko jaarale ci télé bi di ko jaarale ci internet bi di ko jaarale fu nekk série yi clip yi lii moo tax ngeen di gis lii ngeen di gis yëpp Sénégal waaye nag Sénégal dafa nekk un peuple de résistant dinañ résister ba résister face à Iblis moom ci boppam lii la yàlla def Sénégal donc képp koo xam ne dégg nga Badiane Maram lii mu wax maa ngi la ñaan nga partager vidéo bi ndax message bi gën a yaatu te nag comme ni ma ko defee nii ak moom ubbil naa leen samay bunt képp koo xam ne am nga message boo bëgg a partager baa nga bëgg ko jaarale ci Ataaya TV ndilu tamit na ma ataaya gerte caaf ak pain am na keroog ku doon kaas parce que dama ne mburu bër bi ak gerte caaf bi ak ataaya bi waa Ndar xam nañ li may wax nee na ma loolu bu ma ko wax di naa wax pour sama bopp quoi waa Ndar xamuñu loolu waaw nee na li kii maçon la xamu lan nu ñu koy waxatee sax ndekki maçon la waaw kon boo kooku noonu doon commentaire loolu noonu ñun ay maçon lañ dégg ngeen waaw doo ñëw nga wax ñu xool yow mi doon commenter ne ñun ay maçon loon on est fiers d'être des maçons merci kon boog loolu laa ci amoon lu ma ciy wax
xamatuma kan la de waaye de massa waay donc je disais que ni képp koo xam ne am nga message boo bëgg jàllale ubbil naa leen samay bunt yónnee leen ma message ci numéro bii nekk nii moom yéen ñëpp am ngeen ko 77 445 32 03 yónnee leen ma message ci WhatsApp ndax dëgg-dëgg le combat continue fi ñu jëm ngir defar sunu gaal li des ci yoon bi dafa bari bàyyeeku waragul kenn yónnee leen ma message gaaw ci numéro bii ma leen di dig daje nag ci beneen vidéo incha allah à bon entendeur salaam